asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ñëwaat ak yéen ci suñu jataayu aj màkka ak àtteem tey nekk suñu juróomeelu jataay tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy kuy waaj ngir dem màkka nan la war a waaje ak lan lañ koy dénk. ki nga xam ne mi ngi waaj ngir bëgg a joxe ci ponk boobu di aj màkka liñ koy njëkk a dénk mooy mu yéene ci aj googu jëmm yàlla kese, yéene ci umra ji jëmm yàlla kese, mu xam ne loolu ak jaamu yàlla la te itam yàlla moo ko digal, su ko defee mu fekk ci tuyaaba. waaye bu bañ koo def ngir puukarewu, bañ koo def ngir ñu teg ko fenn, bañ koo def ngir yokk dara jaam, bañ koo def ngir dégg turu Allaaji, loolu bu mu ko ci dugal, ndax yooyu bu ko ci dugalee loolu rek la cay am. te itam aj Màkka ak nim jafee ak coono yi ci nekk ci wàllu alal ak ci wàllu doole, nga def ko ba noppi mu yam ak zéro, doo ci am lu may tàgg nit ñi kese, loolu musiba la. te yàlla moom lépp lu waay def ngir jëm moom mu nangu ko, waaye nag ku def leneen ngir njistal mbaa bëgg ci àdduna moom mu bàyyi laak loola. kon kuy aj Màkka na ko def ngir jëm yàlla kese, te xam ne aj Màkka mook julli juróom ak woor weeru koor ñoo yem, yépp ay jaamu yàlla la. kon jërut jaay ngóora, jërut itam di bëgg aw tur mbaa di bëgg a siiw wala di jaay na nii laa mel. kii aj Màkka itam balaa dem Màkka na tuub ay bàkkaaram te jéggul yàlla bu baax, te itam fas yéene lam defoon ci ay bàkkaar yépp mu bañ koo defati, fexe ba balaa dem Màkka daal xolam laab, ruuxam laab, mu doog a dem wuy ji woote borom boobu ca Makkatal Mukarrama. bokk na ci li ñuy dénk kuy aj itam mooy bu fekkee ameeloon na ñenn ay bor mu fay leen ko balaa dem. bu fekkee ne am na ñu ameeloon àq mbaa ñu seqaloon mu jéggalu leen yàlla, jéggalu leen ñoom ci boppam balaa dem Màkka. ba tey itam bokk na ci liñ koy dénk mooy mu fexe ba la muy aja ji moom na lépp lew, na lépp nekk alal ju ko lew joo xam ne moo ko liggéey ba mu lew ko, mbaa boog ñu may ko mu na nekk daal lu ko lew, tam bañ a aja ji lu araam mbaa loo xam ne riba la, mbaa loo xam ne ci ay carte ak yu mel noonu lay jógee. ndax yàlla moom du nangu lu teey, ndax moom daa teey moo tax dafa sell, moo tax lépp lu ko waaye di defal mbaa nga koy jëme ci aw yoonam bu sellut du ko nangu. bokk na ci li ñuy dénk kuy aji Màkka itam mooy balaa dem mu waajal ko ci jéem a xamlu naka la ñuy aje, ndax aj Màkka ak jaamu yàlla la. te yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko jàngale wax ne xuzu anni manasikakum, jële leen ci man ni ngeen di aje, roy leen ci man comme ni may aje, ndax man la yàlla yónni. kon képp kuy aje balaa dem na lijjanti ba xamlu bu baax naka la ñuy aje bala moo dem. bu fekkente ne loolu mënta nekk itam na fexe ba ànd ak koo xam ne xam na nu ñuy aje, mu di ko wan muy def, muy topp ci ginnaawam, lu mu def mu def ko. waaw waaye daal na ñëpp moytu di dem Màkka dem fa di làmbatu mbaa ngay tañaxu, li ngay def xamoo ci dara, ndax loolu boo ko defee mën ngaa am coono bu bari, tey itam sak aj mën naa bañ a baax. xam naa ñu profité ci occasion bi di wax ne am na benn téere boo xam ne bind nañ ko di ci jàngale naka la ñuy aje Màkka, muy téere boo xam ne ci làkk olof lañ ko bind ko ak lettre français yi, jàngale ko tam jàngale mu leer te yomb, ba noppi itam tënk ko ba mu gàtt. moom téere boobu itam def nañ ci ay photo en couleur yu leer ci biir yoo xam ne day jàngale yenn jëf yi ci Màkka nañ lañ koy defee, lu mel ne sànni jamra, lu mel ne dox Safa ak Marwa, lu mel ne wër Kaaba gi ci boppam, ak yeneen yoo xam ne def nañ ci ay photo ba ko leeral ko, mbind mu leer boo xam nañ ko olofal. téere boobu képp koo xam ne am nga ko, incha allah lépp lu aju ci ak aj moom mën naa yomb ci yow, ndax leeral nañ ci ni ñuy aje, tàmbalee ko fi mu tàmbalee ba fa mu yem. li ëpp ci àtte aju ci aj Màkka itam lu mel ne farata yi ak waajibaat yi ak njuumte yi nga xam ne boo ko defee tuur deret da lay war, yooyu yëpp leeral nañ ko ca. kon téere bi fi mu nekk nii commencé naa ñëw ci réew mi ci Sénégal, te dina tasaaroo tam fu bari ci àdduna bi incha allahu taala. ñu ngi ko tuddee yóbbalub aj Màkka ak umra, yóbbalub aji Màkka ak umra, ci olof lañ ko bind. kon loolu daa bokk ci li ñuy dénk kuy dem Màkka balaa dem mu xamlu naka la ñuy aje. bu fekkente ne loolu mënta nekk itam mu ànd ak koo xam ne da koy wan ni ñuy aje, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne jël leen ci man comme ni may aje.
kon ñu taxaw fii ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci yeneeni leçon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu